salaamaaleykum ñi ngi am mbégte di dellusiwaat tey ci seen chaîne YouTube bii di leen jàngal technologie ci wolof. Tey nag ñu fas yéene leen wan naka ngay def ba mën a tester sa débit internet, maanaam xool na sa internet bi bu dee 2 méga la nga xool na est-ce que am nga 2 méga, bu fekkee 10 méga la nga xool est-ce que am nga 10 méga, bu fekkee beneen la itam di nga xam daal sa internet doole bi capacité bi la. Donc pour loolu da ngay ubbi benn navigateur nga tàppe adresse bi speedtest.net, nga tàppe speedtest.net. donc boo ñëwee speedtest.net nga cliquer ci bouton go, nga boo cliquer nga xaar tuuti gis nga daf lay génneel ban opérateur moo la jox internet bi. nga fii Orange la def, Sonatel nekk Dakar. gis nga fii ñu ngi testé débit bi nga xamante ni moom mooy download boo ko déggee mooy li lay internet bi jox bokkul ak upload yow li ngay jox internet bi. kon gis nga fii mu wane ni down bi am na 3,17 laa am comme down. léegi nga xaar mu testé up bi, maanaam ñi nga xam dañuy def ay diffusion direct si YouTube ak genre ñoom up bi lañuy gën a soxla. kon gis nga ëpp bi 0,85 la. kon loolu lañ leen indiloon tey pour wan leen naka ngeen def ba mën a tester comme seen débit internet.